barke borom Touba mbokk jullit yi mbokk taalibe yi comme niñ ko baaxoo amale ci waxtu mel nii ci fii ci maktabatu Cheikhul Khadim Daaray Kamil dundal koor tey ñëwaat ci seen juróom-ñaareelu fan du 9 avril 2022 ñëw ñu ci thème bu am solo muy université Cheikh Ahmadou Bamba objectif portée et réalisation maanaam jubluwaay bi ak i bànqaasam ak li ñu jot a sottal ñu war cee ànd ak ku ñu xam muy sëñ Yankoba Badiane ki ko war a modérer jotaay bi nekk suñu Sidi Sissoko kon bu ko defee rek ngeen mën koo topp fen koo baaxoo toppee xam naa tamit dañoo baaxoon def saa bu waxtu yu mel nii ñu invité benn école mu ñëw fekkee waxtaan wi tey école bi ñu ko dara jaale mooy école Masalikul Jinaan bu Touba Kawsara directeur bi nekk sëñ Maxtaar Thiam ñu gën koo xam ci sëñ Jaga ci noonu tamit yi ngeen gis suñ kanam te muy kàggu yu am solo mu mel ni daayira bi ñuy wax mu waa ba al asadiqin ki leen jiite nekk sëñ Mouhamed Fall moo ñoo jaayante kàggu yi nekk ngeen gis mu nekk ci kanam xam naa ci njeexantal waxtaan wi incha allah ñoom dana ci seen kàddu kon bu ko defee dañu njëkkante waxtu wi rek jox suñu siidi soxo kàddu gi suñu siidi bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده سيدنا محمد وعلى آله أجمعين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant di jégalu bu baax a baax ci yeexaay bi mu doonoon ay gàllankoor yoo xamante ni ajutoon suñ coobare tey ji nag comme ni ko mbokk mi waxee léegi ci gàttal rek ki ñuy fas yéene àndal jotaay bi xëy na di jéem a wax ci moom dañuy lëndëmal rek ndax ku ñu xam la ci dëkk bi waaye ku ñu xam la it ci taxawaayam ci fànn wi tey nag ñu woo ko ci benn tomb boo xamante ni bu fekkente ni mën nañoo iqtibaas ne li muy waxtaanee dafay mel ni wa shahida shahidun min ahliha kooku mooy almudir oustaz Yankoba Badiane mi nga xamante ni mooy namuzaj bi Serigne Mamor Mbacke Mourtada njëkk a teg ci taabal ji ngir ñooñi enseignement supérieur xam ne kat Serigne Mamor li mu bëgg lu mën a am la ndax moom la jiitaloon ci centre excellence bi nekk fee ca Ndakaaru ba léegi moom moo fa nekk depuis ba muy nekk centre excellence ba léegi mu mujj doon centre universitaire incha allah xam naa dana ñëw ak ñun ci jotaay bi tey jii nag ñu fas yéene waxtaanee université Cheikh Ahmadou Bamba xëy na bu ñu waxee université Cheikh Ahmadou Bamba day mel ni lu bees la te fekk taarix danañu wax ne lu yàgg la xëy na ay sof la yu ñëwaat muy nuru lu bees ci ñenn ñi waaye ku xóotal dëgg-dëgg ci taarix dana xam ne lu yàgg la ndax ndigal la woon ju bawoo ci Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba ñëw ci sëriñ Daam Abdourahman Lo ginnaaw ba fi sëriñ Daam jóge it Cheikh Mouhamadul Mourtada al mujahidul akbar yeesalaat ko ci anam ji ngeen ko xamee jëlee ko ci daara yóbbu ko ci ay école waaye ki nga xamante ni moom mooy Cheikh Mamour Mbacke Mourtada ci le 16 troisième mois 2006 ci la teg xeer bi nga xamante ni moom la ñu fas yéene waxtaane tey di université Cheikh Ahmadou Bamba léegi diggante bi jaamia bi lan la tegoon ci ay jëmuwaay ay hadaf ak jaamia bi ci jëm boppam yan xaaj ñoo fa nekk waaye diiraam ba mu amee ba léegi yan ñooy injaazaat yi nga xamante ni jaamia bi am na ko incha allah Oustaz Yankob moom la ñuy dalal ci fànn bi rek incha allah mu ànd ak ñun jotaay bi. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah jërëjëf Oustaz Sidi maa ngi lay sant bu baax ci ubbite bi di doglu ngànt bu baax itam ci retard bi am ci tàmbali liggéey bi ajiwul ci coobare comme ni nga ko waxee waxtaane barabu xam-xam université Cheikh Ahmadou Bamba yaakaar naa ni lu ko mat la ci jamono ji ñu toll loolu moo tax maktabatu Cheikh al Xadim ak jéego yu am solo yi muy def ci wàllu xam-xam ci yàggu koo def ci wàllu yépp boole ko ci li ñu war a waxtaane ci jataay yu am solo yi ñu leen ciy sant ci loolu ci turu raisul jamia sëriñ Maam Mor
ak mbooleem ñiy liggéeyee ci université boobu moo xam personnel bi la jàngalekat yi ak ña fay jànge di nuyu itam kilifa barab bi Sëriñ Moustapha ci liggéey bu am solo bi moom ci boppam rek ab université la ndax ku ko xam ku ne ci xam-xam nga ko xam ñun bi ñu koy xam boobu ay ndaw lañ boobu moom lañ daan woowee mu fattish fële ca Daarul Alimul Xabiir ci ndaam mu bokkoon ci mag ñi nga xam ne ñoom lañ njëkk a gis ci suñ kanam ci suñ wàllu yoonu wutu xam-xam kon moom jëmm ji rek dafay incarner xam-xam ku xamit li ñuy waxtaane la ndax moo ko door wala ci ñi ko dooroon la bokk xamante na ci lool ak ki jiite daay université bi muy sëñ Maamoor ndax jéego yoo xam ne ñoom ñoo ko bokkoon jéego ci tàmbali bi lépp nag ñu defoon ko ci keppaaru góor yàlla al mujahidil akbar cheikh Mouhamadul Mourtada yàlla na yàlla barkeel liggéey boobu yàlla na yàlla guddal fanu kilifa yi mottali seen yéen yépp ba luñ jot a ji ci wàllu xam-xam ak jaamu yàlla ci ak yar nit ñi ci ragal yàlla ak xam-xam sunu borom barkeel ko ba àdduna bépp jot ci te mi ngi tàmbali. université Cheikh Ahmadou Bamba comme ni nga ko waxee dafay université boo xam ni fii la juddoo ci biir réew mi waaye nekk prolongement wu liggéeyu góor yàlla bi Cheikh Mouhamadul Mourtada maanaam continuité imtidaad ndax xam nga Cheikh Mouhamadul Mourtada loolu dañ koy faral di fàttali ndax mënoo tudd université bi tuddoo Azhar moo sosoon école yi ñu tuddee wala établissement bi ñu tuddee établissement islamique Al Azhar mu barkeel lool mu sos ko ci 1974 75 ñu baree bari ci ay génération génn ci dama koy faral di fàttali naan bi ñuy yem ci certificat ak promotion yi ca génnoon bi ñuy yem ci brevet ak promotion yi ca génnoon baccalauréat ak promotion yi ci génnoon ca promotion yi benn bu ci nekk macha allah am na njëriñ lool lu barkeel la lool ci wàllu xam-xam ci réew mi am na ci ñoo xam ne certificat rek lañ ci amee woon waaye seen niveau yi ñu ci amoon macha allah ci lañ daan lijjanti lépp lu ñu war a lijjanti ci wàllu xam-xam ñii am ci brevet ñii am ci baccalauréat liggéey boobu di dox di yaatu ba bi fi sëriñ bi jógee lu jege ci 50,000 apprenants ay talamise ñi ngi ci biir mboole maraxil yi nga xam ne ñoo ko takwin al marxala al ibtidaiya wala adadiya wa thanawiya sëriñ Mourtada liggéey ci loolu liggéey bu mag ndax promotion yu bari am nañ baccalauréat ci kanamam ginnaaw bi mu lijjantil leen na mu daan def rek fexe ba ñu am ay bourse ñuy dem jàngi bitim réew ci réew yu wute waaye yi ci mujj mooy promotion yi demoon Maroc dem jàngi loolu nag kenn ku ne xam na ni ko suñu borom di waxee rek nit ñëpp mënuñoo génnandoo dem jàngi waaye il faut mu am ci benn nafar benn mbooloo moo xam ne ñooy dem jàngi su ñëwee mën a jàngal ñi ci des kon li ñu jublu woon ci promotion yi di génn nit ñi dem di jàngi di wuti xam-xam di ñëw yàppoon naa ni mooy suqali li ñu fi bàyyi woon ba mu gën a màgg gën a jëm kanam loolu mooy liy tungoom kon université bi ci boppam maanaam abna mu assasa bi al azhar ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo war a féetewoo yanu kenoy université bi mu gën a jëm kanam ndax loolu moo taxoon ñu jàngi sëñ Mamoor loolu la xam moo tax bi fi sëriñ Mourtada jógee 2004 yéenam yépp moo nekkoon mottali mébét moomu sëriñ bi amoon ndax jànguwaay bu kawe sëñ Mourtada sëriñ Saliou mi ngi koy wax bu yàggul rek di ko tudd bokkoon na ci mébét yi mu amoon te daan na ko tudd ci jamono yu mujj yi kon tabaxa ab université ku ne xam na ni lu mu bëggoon la lu mu naaloon la lu mu doxoon jëm ci la looloo tax ba muy commencé ak fa mu jaar fépp dem ba Égypte am fa partenariat bu ko may mu indi ay jàngalekat fii yar doomi réew mi ci xam-xam génn leen ñu dem bitim réew ñëw di leen tasjia di leen jàppale di bokk ak ñoom li mu am lépp la mu ci jublu woon rek ñu dem ba maanaam mu assasa bi ci boppam nekk mu assasa mutakaamila boo xam dafay commencé min al qaa ila al qimma min al ibtidaiya ila al jamia loolu nag moo tax bi sëriñ bi ñëwee sëñ Mamoor moom yitteem yépp moo nekkoon rek mottali loolu tax 2006 2004 la fa sëriñ bi jógee 2006 mu teg xeer wi mu tegoon ci le 16 mars woote ko Sénégal gépp fekk si ko mu déclaré ni dafay tabax ab université loolu nag nekkoon gént xolmu la ko nit ñi jàppe woon moom la woon tam ndax booba doo xam ci yan pexe ak yan mën-mën kàttan wala ressource moo xam financière wala ressources humaines la war a ba ci même sax wàllu intellectuel bi
la war a mën a teg fu mu tabaxee ab université waaye xam ngeen azima bu dëgër ak wakkeelu ci suñu borom ak xam li mu bëgg itam ak secret li nga wax nii loo xam ni sëriñ bi ci boppam daan wax ni liggéeyu yàlla la ndax suñu borom moo ko ci jox ndigal jaarale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul kon képp ku yëkkati loo xam ne da nga koy sof ca loola da nga am pas-pas bu wóor ci ni suñu borom dana ci jàpp loolu nag xaj na mooy mbirum secret bi nekk ci biir kon sëñ bi 2006 la teg xeer bi 2008 ñaari at rek après mu tàmbali liggéey bi à travers li ñu daan tuddee comme ni nga wax fii léegi ay marakis namuzajiya muy ay centre d'excellence pour l'enseignement et la formation professionnelle mu mel ni sëñ bi dafa am stratégie bu mu teg stratégie boobu nag ku ne gis na ni am na njariñ lool ndax moo ñu indi ci résultat bi ñu am tey ak doxin wu gaaw wi université bi dox ba màgg fi ni mu màggee yaatoo fi ni mu yaatoo atteindre ay objectifs yoo xam ni boo ko dee xool ci capacité da nga naan war mën a atteindre stratégie bi mooy fexe ba dëppook état wu Sénégal maanaam dindi kumpa ndax dafa am contexte bu doy waar loolu dama koy faral di fàttali toujours zouf yi nga xam ni ci la wala siyaq bi yi nga xam ni ci la université bi sosoo dafa fekk jafe-jafe am ci ñaari parce que réew mi système éducatif bi dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey dafa am ni ñu tudd le système formel ak le système informel formel bi mooy madaris umumiyya yi école publique yi ak la ca aju ñoom ñu am benn offre éducative bu ñuy jox nit ñi am seen programme boo xam ne jàpp nañ ni Sénégal yépp ci lañu war a tënku ku ko fi bàyyi nag yaa ko fi bàyyi waaye loo dem leneen wala nga wut leneen lu ko wutal itam ñoom duñ la ci fekk duñ la ci dimbali duñ la ci jàppale amuloo ci benn droit moo tax ñi nga xam ne dañoo taamu jàng alquran jàng diine nekk ci madaris quraaniya yi wala ñu nekk madaris arabiya islamiya yi ñooñu gisuñu woon seen bopp ci réew mi daanaka kenn boolewu leen woon ci lenn bu ñu joxe sax ay statistiques ci wàllu alphabétisation ci wàllu taux d'alphabétisation dañuy jàpp ni ñoom bokkuñu ci kenn du leen jàppe comme ay alphabétisé loolu nag naqari woon nañu bari waaye kenn mënu ci dara ndax jamonoy tubaab ba léegi bu la neexee sax nga ni njàngaleem diine moo fi jiitu jamono yi ñoom Thierno Souleymane Baal moo fi jiitu colon yi waaye bi école Jules Ferry bi ñëwee dafa mel ni amatuñ benn reconnaissance ci école ñiy bindee ndeyjoor ñi jàng alxuraan ak jàng arab te pourtant suñu taarixu réew li ci ëpp ci loolu lañ ko bind mag ñi itam ci loolu lañ ko bind mu mel ni kon bu ñu doxee suñu diggante ak njàngum diine ak lugha arabiya dañuy dog suñu diggante ak histoire loolu waa réew mi xam nañ ko waaye dañ koo tànqamlu mbooleem kawaadir yi fi jaar cadre yi moo xam ci wàllu politique la ñoom ñëpp daanañu woote indépendance daanañu woote rupture daanañu woote ay wax yu mel noonu waaye mosuñoo ji ma xalaat jëm ci lu mel noonu ku mel ni Cheikh Anta daana ko wax nag di wax lu soppi làkk wi ñuy jàngee dellu ci suñuy aada ak suñuy culture ak dellu ci suñuy moomeel loolu kon ñaari système yi fi amoon kumba am ndey kumba amul ndey dafa tax diplôme yi génn ci école biñ ni moo formel ñu reconnaître ko diplôme yi génn ci beneen école bi kenn reconnaître ko bu ñu la soxlaa daal soxla ay jàngalekat mën nañ cee dem tibb loolu la tax dañ daan am na document yoo xam ne dafa daan wax naan le BFM arabe est toléré waaye le baccalauréat n'est pas reconnu bac bi ñu BFM bi ñuy toléré amul dara luy wane dañ ko reconnaître waaye dañ ko toléré mooy suñu soxlaa ñuy jàngale ci seen école école publique yi te loolu politique moo ko waraloon gis nañ ñu bari ci nit ñi bu ñu dugalul njàngaleem diini ci école publique yi ab oustaz nekk fa di jàngale arab duñ dugal seeni doom donc pour yokk taux bi moo tax ñu ni kon nañu fexe ba TBS bi nañu fexe ba dugal ay jàngalekatu arab ci école publique yi kon nag ñan la ñuy jël mooy ñu jàngee ci école arabe yi ndax ñoom ñoo fa mën a jàngale yan diplôme lañ leen di recruter nañ jël BFM boo amee bac arabe sax boo ko déposé danañ ko jël waaye dañ koy rétrogradé bu la di neexee def considéré ko comme un BFM loolu moo fi amoon ci réew mi situation boobu ñu baree bari ci lañ duggee ci fonction publique ci lañ jaaroon nekk ay jàngalekat amul benn baccalauréat bu ñu reconnaître sauf bu jógee bitim réew ci siyaax boobu la pourtant ci la université Sëñ Mamour xalaate ni dafay taxawal université bi te pourtant moment boobu amul moom bachelier bu ñu reconnaître bagam kon loolu dafa mel ni mbir mu xotti aada la xotti baax la parce que bala nga wax université bala nga ne naam da nga fay nekk bala nga wax université il faut nga wax d'abord un diplôme reconnu un baccalauréat parce que baccalauréat mooy premier diplôme universitaire bi nga xam ni moo lay ubbil sa njàng mi féete kaw loolu nag moo tax sëñ bi tëral stratégie wu
école yi mu tuddee woon wala centre yi mu tuddee woon ay centre d'excellence pour l'enseignement et la formation professionnelle. Stratégie bi mooy rek li tubaab bi wax reculer pour mieux sauter. Damay dellu ginnaaw ngir sama jéego bi may sauter mën a kawe wala mën a gën a sori. loolu la sëñ bi def ndax bi muy tàmbali dafa naxanteeg état bi ci moment boobu juste sax ci jamono yooyu ñu ko ubbi am na xew-xew bu am ci réew mi mooy gis nañ ñi doon jàng arab ñu leen di tuddee ay arabisants entre guillemets doon def ay marche ci biir réew mi di ixtijaaj di wane seen naqar di bëgg ñu reconnaître bac arabe bi. loolu am na ci ñoo xam ni sax ñëwoon nañ interpeller sëñ Mamour ci boppam wax ko ni ko moom taxawaay bi mu taxaw nga xam ne moo jiite mu assasa arabiya islamiyya bi gën a rëy ci Sénégal mënu cee bañ a joxe kàddoom faaw mu jiite xeex boobu pour wax ci état bi teg pression bi mu war a teg pour état bi mën a reconnaître bac arabe bi. waaye daf doon wax naan ci loolu daf koy répéter souvent sunu diplôme yi neexul a reconnaître sunu baccalauréat yi ndax kenn ku ne ci ñun boo xoolee mu assasat arabiya islamiyya yi nekk ci réew mi kenn xamul ñaata lañ toll am na ci ñoo xam ne sax daanaka neexul a wax waaye dañ daan xaw a wecceeku loolu kenn waru ko wax ci rajo xaw a wecceeku diplôme yi baccalauréat bi am na lu ñu ci jublu woon mooy ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci madaris taqlidiya yi quraaniya yi wala jàng ci xam-xamu majalis ba nekk ay fuqaha nekk ay kawaadir waaye amuñu benn diplôme bu certifié seen niveau daanañ leen jox yombalal ñu am baccalauréat boobu pour mën a am prescription bitim réew ci duwal arabiya yi pour mën a dem jàng kon loolu amoon na njëriñ ñoom tam amoon na ay ahdaaf nabila yu ñu ci jublu woon waaye état bi moom li muy xool mooy baccalauréat boo xam ni léeg-léeg nga dem ci ki la koy jox tur mu assasa bi rek lay fexe ba am léeg-léeg mu ne am na benn numéro de reconnaissance cachet mag léppam mi ngi ci biir saagam saa bu jubóog yow rek mën na la defaral ab diplôme am wala mu remplir sa tur daal di signé jox la ko nga dem ci safarat duwal arabiya yi wuti fa sa bourse pour dem jàngi diplôme boobu état wu Sénégal mënu koo nangu ndax diplôme baccalauréat comme diplôme universitaire la sur le plan juridique dafay am la muy représenté faaw mu am fu mu jaar bañ mën koo reconnaître diplôme yooyee nag ñu daan joxe ci yombal googu dëgg la am na mu assaat yu ci génnoon ci bi ci gën a ràññeeku nga xam ne bokkul woon moom ci système boobu si lu formel la daan def mooy mu assatul azhar al islamiyya moom fépp fu examen war a jaar daan ko fa jaarale condition d'examen yi ñu xam ci àdduna bi itam yooyu lañu daan tatbiq yooyu lañu daan appliquer waaye malheureusement comme dafa dugg ci benn loo boo xam ne ñoom ñëpp dañu leen a boole taxañ sànni dañ koy boole waale ak ñoom loolu taxoon sëñ bi di wax naan nañu fexee négocier ak état bi ba def lu mu xam dindi kumpa gu nekk suñu digganteeg moom bu ñu demee ba xam ñun li ñuy def faaw danañu wutal pexe ndax mënuñoo négliger ay centaines de milliers de jeunes sénégalais yuy jàng ci benn anam ñu di leen négliger loolu mënul nekk kon looloo taxoon mu ni nañu dem def ay diplôme d'état waaye jaare ko ci formation professionnelle xaaja bi al xaajatu umul ixtira ginnaaw dañoo tolloon ci moment boo xam ni ñi doon génn di am baccalauréat bari na sëñ Moustapha Diop mii nekk ci ndaam moment boobu bu octobre di jub septembre octobre li muy jot ci ay tolabaat ay ñoo xam dañoo bëgg a dem jàngale ji xataa ba ci madaris xarawiya yi kenn du xam ni muy toll ci furu azhar yi kenn du xam ni muy toll am na ci ñoo xam ne ci biir mu assasa bi la ñuy génne xamalatu shahada thanawiya am na ci ñoo xam ne ci yeneen mu assasaat yi la ñuy jóge ñoom ñëpp daw sonk azhar ngir di bëgg fu ñuy jànge te fa ñuy jànge léeg-léeg daanañ leen jox ay salaire yoo xam ni daanaka yu misérable yu doy waar waaye amuñu woon leneen luñ jàpp lu dul loolu kon li ñuy tuddee demande bi dafa kawe woon lool amul woon benn offre bu tolloo ak moom ci maanaam employabilité wu formation bi ñu daan formé ci wàllu njàngaleem arab ak diine looloo tax nag sëriñ bi ni woon kon jot nañu fexe wut ay yeneen bunt abwaab yu mën a créer emploi yu mën a tax suñu xale yi buñ dee jàngate diine ci école arabe bi wala ci daara ji wala fu ñu mën a jànge diine ñu xalaat ni am na benn bunt bu leen di xaar débouché fu ñu mën a jaar ba mën a am liggéey mihna mën a am lu ñu def loolu moo taxoon mu ni faaw ñu dugal formation professionnelle ci suñu système bi ndax mooy créer emploi formation professionnelle dafay encourager parents yi ndax ñoom ñi nga xam ni ñooy jël seeni doom di leen dugal ci biir daara yeeg école arabe yi choix lañ def toujours dama koy faral di wax mbokk yi ñuy waxtaanal ni leen ñun suñuy wajur ba ñuy dugal azhar booba xalaatuñ ni dana mën a dem ba am ci benn salaire xalaatuñ ni dana mën a dem ba am ci yenn teraanga yi sax ci wàllu àdduna ñoom dañ ko defoon ngir seen gëm ak seen pas-pas
am na ñoo xam ne ci iraada gi lañ ko jaare woon ay murid lañ woon pour ñoom école lu Serigne Mourtala moo gën lu dul moom nañ fa dugal suñuy doom am ñoo xam ni njàngaleem diine lañ bëggoon am na ci ñoo xam ni ci suñu waajur yi dina wax sama doom du jàng tubaab pour ñoom benn révolution bu nekkoon ci seen biir la mbañuk tubaab opposé ko luñ ci ñàkk baax na waaye xale bi moom naa ko dugal ci école bi muy jàngee diine loolu choix la bu sunu waajur yi defoon pourtant choix boobu état bi daf ko war a bàyyi xel parce que éducation ak enseignement dafa bokk ci li ñu tuddee les missions régaliennes de l'état maanaam moom ak faj ak yu mel noonu ñoo bokk yam état moo ko war a jëlal boppam en charge ci population bu ne da état daf la ci war a taxaw moo tax bu fekkee dafa am ay centaines de milliers parce que quantité bi rek daf koy jox importance léegi ñoom ñoo taxaw ni ñun lii la ñu bëgg a jàng état daf leen ci war a wuyu la preuve bi ñu demee ba jamono dox ba gën a dox gis nañ ni état bi mujj na créer ay EFA ay école franco-arabe yoo xam ni ndax dafay wuyu benn demande boo xam ne mënatu ko négliger te ñaareel bi ci des mooy engagement yi mu am sur le plan international ci yokku taux adat kimmiya wala quantité ñuy jàng ci biir réew mi itam xam na ni ubbi wala i'tiraf njàngaleem arab mi njàngaleem diine mi dana ko gën a yokk kon ci zuruf yooyu la sëñ Mame Mor taxawale école yi njëkk a tàmbali université bi muy tudde leen ay centre d'excellence pour l'enseignement et la formation professionnelle mu jëfandikoo ci lu am solo ni ma ko waxee ci stratégie bi wante fexe ba dugal ci qualité parce que njàngale mu amul qualité baaxut jamono ji jamonoy qualité la lépp dañ koy natt ci qualité quantité baax na waaye qualité moo ëpp solo soo ko mënee boole ñoom ñaar alhamdulilah loolu tax sëñ bi mu ubbee marakis yi daf ko teg ci ay conditions d'excellence foofu la tur wi jógee nañ fexe ba mu xaw a wuute ci doxalin ci condition moo xam gestion bi la ci li ñuy soxla ci ay mawarit ay ressources mu wuute ak école yi nga xam ni moom mooy gérer quantité bi mooy école de base yi ñu jël ab nuxba bu ñu fa teg leen ci ay conditions wutal leen ay professeurs ay jàngalekat former leen ci ay filières yoo xam ne bu ñu génnee danañ mën a doon namusaj bu tax état bi xam ni ndekete ñi jàng di nekk jàng arab mën nañoo dugg ci majaal sàngam wala majaal sàngam te mën nañ caa réussir loolu la sëñ bi defoon bi mu koy tàmbali le 14 septembre 2008 la inauguré ñaari centre yi njëkk ci système bi muy bi nekk Dakar mu tudd ko Cheikh Mouhamadul Mourtada keroog ci même jour bi la ko inauguré jóge fa ñëw Bambey inauguré beneen bi mu tuddee Serigne Saliou ñaari centre yépp mu tudd leen woon ay centre d'excellence pour l'enseignement et la formation professionnelle bële ñu naan ko SECMEF bi ñu naan ko CECEF centre d'excellence Serigne Saliou ak centre d'excellence Cheikh Mouhamadou Mourtada mu tàmbali nag bu Dakar bi njëkk a tàmbali formation professionnelle bi parce que booba li ñu am ci ressources li ñu am ci professeur mooy ñu woon ñu gérer ndoo ñaari centre yépp en même temps bii nekk Bambey commencé moom di def benn genre lycée d'excellence ci biiram pour continuer di exister en attendant que Dakar def ay résultats am ci formation professionnelle su ko defee ñu mën ko dam ci mu bokk prolongement wala continuité foofu la mbir mi commencé mooy centre d'excellence yi comme ni nga ko waxee ñu jël électromécanique bi ñu koy jël itam choix bu difficile la woon parce que spécialistes yépp inspecteur des spécialités inspecteur spéciaux yi ak généraux yi dañ ni woon électromécanique mooy filière bi gën a baax bu ñuy wax wàllu insertion ki jàng ba génn ci bëgg lu mu def bëgg am métier parce que dafay filière bu transversale électricité mi ngi ci biir mécanique mi ngi ci biir dafa bari domaine yu nekk ci biir te bu la neexee sax nga dem ba ci biir électromécanique nga def électrotechnique loolu am nañ mbokk yoo xam ni ku ñu wax Moutala Amar ci la bokk ak ñeneen dañoo amoon jafe-jafe ci seen wàllu physique bi ñu demee bay jeexal seen formation dañ leen mujj orienté ñu dem defi électromécanique te pourtant ci la ñu am seen i BT tey jii am nañ ci seen i BTS nekk ay technicien supérieur ci bac arabe la ñu amoon un bac non reconnu maanaam diplôme boo xam ne shahada ghayru mu'tarafa ci loolu la tàmbalee kon ñu jël électromécanique résultat yi ci jiitu sëñ bi daf ni woon dem leen liggéey ak ministère waa ministère envoyé seeni techniciens yi yépp ñëw ñuy xool naka lañ koy defee ñu bari ci ñoom ni mënul nekk ndax profilu ñii ngeen ñu indil mënuñu leen a jàngal technique ndax jànguñu mathématique jànguñu géométrie jànguñu lu bari loo xam ne dañ koy soxla comme ay outils pour mën a def formation professionnelle kon nag li gën mooy
ñu seet weneen yoon wuñ def seet ay diplôme yu yamamaay électricité def ay CAP wala ay BEP pour lim ñi ma insérer wala ñu def leen ay formation de courte durée pour jëm leen insérer mais mënuñoo def ay BT diplôme d'état waaye sëñ bi insisté ci moom loolu la bëgg ndax dafa am leneen lu mu séentu loo xam ni diplôme yi ñu koy proposé mënu koo ubbi du caabi ji koy ubbi looloo tax nag ginnaaw bi ñun nañ seet moyen bi mooy lan nañu taxawal li ñuy tuddee benn année préparatoire sana tamhidiya genre test la bu jàllee ñu door a xam ba xam ndax li ngeen bëgg mën na nekk wala déet ñu def année préparatoire yàlla dogal résultats yi génn nekk résultats yu yéeme xale yu am motivation ñoo ci nekkoon sëñ bi moo leen tànnoon ñu ci bari ndax fii lañ jóge woon ci Azhar mu yebal leen fa ñuy jàng motivation beeg accompagnement bi pousse leen ba ñu am ay moyenne 17 moyenne 16 état bi yebal fa nit ministère la formation technique l'enseignement technique la formation professionnelle yebaloon fa un ancien directeur de la formation professionnelle monsieur Mboup mu def rapport am jox ministre bi door a joxe feu vert bind dérogation pour ñu mën a def formation professionnelle booba ñu ngi koy tuddee ci institut Al Azhar yi la ñuy wax sax insérer la formation professionnelle dans les instituts Al Azhar noonu la mbir mi commencé ñu defaat ñetti at dem war a def premier diplôme d'état bu Azhar dossier ba bi ñu koy déposé Al Azhar lañ bind ci kaw ñu déposé ko direction des examens au concours pour la première fois yàlla dogal ñooñu ñu tuddee woon ay élèves yu Al Azhar yuy essayer pour def formation professionnelle ci électromécanique ba ñu defee examen lycée de la Fosse far ka ci raw ci domaine électromécanique jóge ci ñoom Thierno Souleymane Faye la tudd Azhar bu Thiès la amee woon baccalauréat 3e ba ci la bokk 4e ba ci la bokk ak ay mention yu baax looloo tax nag ginnaaw bi état bi xam ne ndekete c'est possible ndekete ñi jàng arab mën nañoo def formation professionnelle foofu la mbir mi commencé ubbeeku état bi commencé am beneen gis-yéen ci ñi jàng arab loolu sax moo leen pousse ba ñu gaawal accélérer reconnaissance su bac arabe ndax loolu Marita wax na ko ay yoon bi muy déclaré ni baccalauréat arabe bi danañ ko organiser ci école bi Cheikh Mouhamadou Moutala bi nekk Dakar la ko déclaré far ko presse bi yëpp jëlee parce que dafa ni président jox na ma instruction pour ma organiser bac arabe ndax bac mooy premier diplôme bu université premier diplôme universitaire kon jox nañ ñun tam en tant que ministère de l'enseignement supérieur ndigal suñuy technicien ñu bokk ko def ay atelier ak ñi ñu ko war a seqal ngir ñu proposer ñu programme pour ñu jàng ko waaye li ñu gis fii tey dal na suñu xel ba incha allah bac arabe bi danañ ko organiser parce que booba li état bi doon jaaxle mooy bu organiser baccalauréat arabe bi ba pare ñi fay jóge ci xam na ni adat bu bari la ñuy doon ñëpp département arabe mënu leen a jël kon fan nañ leen di orienter looloo tax nag bi ñu gisee lu dal seen xel ñu ni ndekete kon mën nañoo organiser bac arabe bi ba pare nag créer benn convention de partenariat ak Al Azhar su ko defee pour mën a orienter baccalauréat loolu day li tax ma taxaw ci xaw cee yàgg tuuti day mooy historique mooy jaanib taarixi bi ëpp solo ci université bi moo ca day benn aqaba taarixiya boo xam ni dafa am solo ci taalim al arabi al islami fi Sénégal te ñu bare bari duñ ci bàyyi xel ak peut-être li jaarale ko sëñ bi liggéey bi résultat boobu yàlla jaarale ci loxo sëñ Maam Mor lu jara tudd la ndax njàmbaar bu mag a mag la ci def ba loolu am loolu nag moo waral ci 2013 gis ngeen ñi njëkk a am bac arabe bi 2012 13 ñu bare bari ci ñoom dañ leen a orienté ci ndax naka ñu organiser bac arabe bi rek daal di solliciter sëñ bi ni ko léegi na ñëw ñu signer benn convention de partenariat parce que dañ koy indil ay étudiants foofu la mbir mi commencé ñi njëkk a ñëw ay BTS lañ doon def mooy brevet de technicien supérieur comme ñun ak suñu shahadat ghayru mu'tarafi yi ñu amoon bagu Al Azhar bagu Falaax bagu Cheikh Zayid bagu association Fulaan bag yooyu lañ daan former xale yi di leen yóbbu ñuy am ay BT électromécanique ca BT nekk diplôme d'état équivalence su bac technique bac boobu sax BT boobu boo ko amee fu la neex mën nga faa dem ci àdduna bi ci n'importe quelle université inscrire pour jàngi am nañ suñu étudiants yoo xam ni BT boobu la ñu amoon ñii nga France démb rek maa ngi ci xam ku nekk Corée du Sud actuellement ñii nga Canada ci pourtant ay bac arabe la ñu amoon ay diplômes non reconnus waaye à travers stratégie bii ma wax nii fi lañ jaaree ba tey yegg nañ ci niveau yooyu am nañ ci un ingénieur loolu ñëw dëggal li sëñ bi doon wax ci président Wade la ko waxoon que moom li mu bëgg mooy former des imams ingénieurs ñoo xam dañuy jàng diine ba am darajab imam waaye jàng technique jàng àdduna jàng mën-mën am ay kafaat mihaniya yu leen mën a tax ñu am darajab ingénieur kon foofu la mbir mi commencé
beneen marxala bi mooy marxalat li ñu tuddee al marakis al jamiaiya muy les centres universitaires les CUNEP. 2013 comme état bi indi na ñoo xam ne nag léegi bac bu officiel la ñu am ci la ñu daal di changer léegi dootuñu nekk ay centres d'excellence mais dañu nekk ay centres universitaires di former vers des BTS en électromécanique, BTS en informatique de gestion, BTS en secrétariat bureautique loolu la ñu tàmbalee def ay DTS en agriculture et élevage à Bambey. DTS ak BTS différence bi rek mooy BTS foo gis B bi mooy diplôme d'état bi foo gis D bi mooy diplôme d'école bi BTS ak brevet de technicien B yooyu yëpp ay diplôme d'état la mais boo nee DTS rek mooy école bi mooy former joxe diplôme bi. Pourquoi? Parce que agriculture élevage day fànn bu am solo majaal bu am solo ba pare amul BTS licence nga ci mënoon def doon nañu proposer yenn techniciens yi sax doon nañu proposer bind leen programme bi. Demander ministère pour mu liggéey pour ñu wutal ko BTS parce que yéen créé ngeen ko ba pare mais moment boobu ay DTS lañ doon joxe sachant que ñi am DTS yi après mën nañu continuer loolu ci benn at pour mën a def seeni licence foofu la mbir mi tàmbalee kon bi xale yi amee ay BTS ci ñetti majaalaat yooyu ma tudd ci pourtant li am foofu mooy lan ci loxo sëñ Mamor ci liggéeyu université bi pour la première fois au Sénégal ba nga ni dana am technicien yu mën a dégg waxtaan wi. daal mais loolu mënul nekk parce que am na ay textes yu tere koo xam ni bac littéraire nga am ngay def formation supérieure ci domaine boo xam ni purement scientifique et technique la lu mel ni électromécanique informatique de gestion yooyu ak agriculture élevage ku amul bac S waroo cee mën a def formation loolu dañ koo bind noir sur blanc mais comme ñun amoon nañ dérogation état bi xam na ni aussi ñun dañoo ñëw pour accompagner ko dimbali ko parce que problème bi ñuy résoudre moom moo ko waroon résoudre mooy problème mu ñuy jàng arab looloo tax ñu tegoon ñu ci conditions yooyu permettre ñu defal ñu ay conditions ay années préparatoires ay renforcement pour ñu mën a accéder à ces formations noonu la mbir mi dem résultat yooyu bi mu amee pour la première fois au Sénégal yéen a ngi gis am nañu ko seetaan télévision bu yàggul rek ci Sonatel Academy ci seen lauréats yi ñu doon jox seen bac plus 5 yi nga xam ni ay niveau ingénieur la ñu am parce que bac plus 5 la ñu am ñooñu am nañ ci 6 yoo xam ni UCAB lañ génne 6 yoo xam ni bac arabe la ñu am démb ñooñu ñu bokk léegi ci techniciens supérieurs yi nga xam ni moom waxuma am ixtilaaf ci bureau bi waaye fu ne dañ leen di reconnaître te pourtant fa ñu jaare seen profil mosu leen waroon mën a may ñuy am formation yu mel noonu loolu ci résultats yi la bokk na ci kon li Marrakech Namaouzéye indi Marrakech Jamia yi mooy ñi état bi indi ñu am bac arabe diplôme d'état dañuy dem directement defi BTS ñu doxal ñetti promotion jóge ci marxala BTS dem ci beneen marxala muy marxala licence 2017 2018 loolu nag mooy ubbi ñetteelu marxala bi parce que mooy maraxel iqamati jamiat Cheikh Ahmad Bamba salaas maraxel la mooy li ñuy tuddee al marakis namouzajiya ak li ñooy tuddee al marakis al jamiya ak iqamat wala fatxal kulliyaat bi nag mooy bii commencé mi ngi ko commencé fii ci Touba muy kulliyatul ulumi diniya wal insaniya wal xadaraat li ci feeñ mooy ndeke sëriñ bi hadafam moo nekkoon la sëñ Mutula bëggoon rek loolu la doon yeggale njàngaleem diine na am doole ci Sénégal waaye da ngay reculer parce que comme da ngaa am réew mi ñoo ko bokkal muy état bi ca état moom njàngale la mu cay njëkk a séentu mooy employabilité bi ki jàng ba pare lan lay def loolu moo gën a yitteel état il faut nga convaincre ko wan ko ni ko ñun loolu mën nañ ko ba pare teewul itam mën nañoo continuer joxe njàngaleem diine ndax njàngale mi ñuy joxe mooy tax sa doomi réew mi dootuñu soxlaa dem ci yeneen réew yi ñu leen fay jàngal di leen joxe ay diplôme te mën naa am formatage am ci mën naa am ñu dugal leen ci yeneen xam ngeen ak mazahib yu bari yeeg ixtilaafaat yeeg ak problème géopolitique yi am ci àdduna bi réew yu bari léegi dañuy xër ci téye seeni doom surtout ci wàllu étape boobu muy lu jëm ci wàllu étude supérieure parce que nit ki daf cee mën a soppeekoo loolu tax nag bi état bi liggéey ak sëñ bi surtout ci marxala bu ñetteel bi muy fatxal kulliyaat déglu lool sëriñ Mamor parce que proposition yi moo am solo li muy def ni état bi moo waroon jóg def ko gaawantu créer ay université yu mu téye ñi jàng arab sinon dañuy continuer di migrer di dem ci alam arabi bi ca conditions yi ñuy demee maîtriser wuñ ko ci li ñuy indaale itam kenn mënu koo maîtriser day mujj type sénégalais bu nekkay am kenn ku ne fi nga xalaat jëmee kenn ku ne li nga gën a soxla ci ay aadaat ak taqalit kenn ku ne la nga jàpp ni mooy diine ak yu mel noonu
ñii sax bu ñëwee dañuy critiquer système bi moo xam politique bi la moo xam diine ji la lépp loolu moo tax état bi diglu lool sëñ bi ànd ak moom comme partenaire aussi ci ñetteelu marxala bi muy marxalat fatxal kulliyat ñu commencé ci kulliyatul ulumi diini wal insani wal hadarat am na ñoo xam ni jàppoon nañ ni buñ ne état bi buñ tegee ci table état bi ab proposition bu am kulliya bu tudd noonu rek ulum diiniya lañ njëkk a def ma rejeté ko parce que xamuñu état buy ci suñu état yi ñun en tout cas buy reconnaître ab programme enseignement supérieur ci majaal boobu kenn mësul yaakaar ni aussi état wu Sénégal dana ko def waaye comme dañoo am passé bu ñu ànd ak moom tranquilliser ko wan ko ni ko ñun dañoo ñëw pour contribuer dañoo ñëw pour defar doomi réew mi dañoo ñëw pour former leen pour dool leen ay kafaat dañoo ñëw pour li nga waroon def te mënoo ko ñu accompagner la yokkal la say capacité d'accueil parce que ñi nga war a orienter ñëpp ñuy am bac yaa leen war a orienter yaa leen war a jël en charge war leen a jox ay bourse war leen a dëkkal te loolu lépp mënoo ko ñun mën nañ laa jàppale ci wàllu woowu état bi xam ni lii projet bu noble la projet citoyen la boo xam ni dafay participer ci développement réew mi surtout ci wàllu éducation ak formation kon mbir mi foofu la tàmbale ñu autoriser ouverture kulliya bi muy kulliyatul ulum ad-diniya bii nekk ci daarul alim al xabir ba pare wëlbatiku di veiller ci programme bi parce que loolu moo gën a jafe bu ngeen gisee mënta taaddut fu ne mu am fa Sénégal tam loolu la dafa am loo xam ne expérience moo koy maye ca expérience bi ku ne xam na ni li may faral di wax toujours université yi li leen différencier mooy seen xaa ba ci boppam maanaam laltaay ba jabal bi montagne bi cat la mën naa sori waaye mën naa sew waaye li ëpp solo ci montagne bi gën a jëm kaw mooy ndax na taat wa yaatoo lu mu gën a yaatoo ca gën a dëju ca gën a am doole Azhar day doole ju am solo ci université bi parce que bu état xamee ni derrière cette université am na lu tolloog presque 90 000 élèves yu nekk ci maraaxil ñetti maraaxil yi nekk ci suuf avant nga yegg ci université bi dañuy xam ni lii c'est un système au complet nekkul université boo xam ni comme ni yenn universités yi di créer woo parce que Dakar Sénégal léegi boo xoolee ay établissements privés d'enseignement supérieur am na 364 établissements privés d'enseignement supérieur yu ubbeeku Sénégal lu ëpp ci ñoom ay école business lañ waaye ay université néew na ci état bi xam na demande bi pour mu yokk offre bi ba léegi état bi jóge na ci ñaari université Gaston Berger ak Cheikh Anta Diop fi ne ñu ngi ci juróom-ñetti université publique boo ci boolee UVS université virtuelle du Sénégal Amadou Mokhtar Mbow ci la bokk Iba Der Thiam bu Thiès ci la bokk ak Aline Diop bu Bambey ci la bokk ainsi de suite juróom-ñetti université yoo xam ni actuellement nii état bi moo leen moom ba pare autoriser 364 établissements privés d'enseignement supérieur pour ñu mën a ixtiwaa mën a ëmb ñi nga xam ni ñooy demander ku leen jàngal études supérieures parce que ñoo ngi am bac chaque année loolu nag moo tax ca pourtant ñun dañ ci am pourcentage ñi jàng arabe ak diine boo xoolee nombre yi am yi am Azhar rek daanaka ñu ngi ci plus de 700 jëm 800 chaque année yoo xam ne dañuy am bac ci Azhar loolu état bi mënu leen téye ñoom ñëpp faaw mu wutal leen fi mu leen dugal loolu tax bi ñu ubbi kulliye bi directeur général de l'enseignement supérieur ci boppam daf ni docteur Abdou Sow daf ni sëriñ bi continuer di yokk sa capacité d'accueil yow dañ laa sant ngay tabax rek loo mën tabaxal ñun ñoo féetewoo di ko duy ak ay étudiants parce que li ngay def ñun mënuñu ko ci yow état bi nga ci taxawal kon loolu damay wax namuzaju li ñu tuddee PPP la muy partenariat public privé bu réussir parce que état mënut a dem moom képp ci jamono ji ñu toll état léegi dafay privatiser dafay désengagé wu ci yu bëree bëri parce que état mënul gérer lépp rawatina njàng li muy def mooy day privatiser léegi nag privatiser boobu am na ci léeg-léeg loo xam ni baaxul ci réew mi gis ngeen léegi Turquie yi ñu ngi ñëw dugg ci privatisation boobu di jël di tabax ay école di jàngale ku ne xamoon na Jérusalem yi fi amoon biir Sénégal ak problème yi ca mujj américains yi ñëw nañ am nañ ay école Sénégal français yi ñëw nañ am nañ ay école Sénégal ay école privée d'enseignement supérieur léegi ñoom ñi ngi déplacer seeni école di ko indi fii am na sax yeneen programme de codiplomation yoo xam ni tey jii ab école mën na am partenariat ak beneen université bu nekk bitim réew ñu bokk benn programme c'est des programmes déplacés de enseignement à distance diplôme yi ngay am ci programme codiplomation yi mook diplôme yi ngay am ci école yooyu ñoo bokk yem ca ni ñu koy jàngalee itam benn la présentiel la
mooy ñooy jàngale ñooy ñëw Sénégal am fi diir bu ñu fa war a def jàngale li ñuy jàngale def seen évaluation yóbbu joxe seen i note dem bu seen matière yi ñu war a jàngale jeexee ñu génne seen i résultat école bi am matière yu mu yore bi nekk Sénégal école bi nekk bitim réew am matière yu mu yore bu ñu génnee ñoom ñaari écoles yi kenn ku ne joxe sa diplôme bokkut ak co-signature co-diplomation la yooyu itam mi ngi continuer di am c'est-à-dire waa xaarij ñi ngi continuer di te daxulaat ci suñu njàngale parce que bëgguñ ñu am indépendance d'esprit indépendance intellectuelle bi ñu soxla il faut ñu continuer dugg ci réew mi loolu nag moo tax bi kulliya bi ubbee état bi daf koy yàkkamti waaye nekkul ni moom rek mooy kulliya bi kulliya bi ubbee dañoo changer complètement système parce que mooy sa noqta saaniya bi dugg naa ci mooy aqsaamuha dañoo changer système mu université bi ni ñu ko changer mooy léegi nekkatul ay marakiz jaamiya léegi dafa nekk ay marakiz namuzajiya déedéet nekkul ay kulliyaat yoo xam ni kulliya bu ne dafay demal boppam kullun ala hida déedéet dafa nekk ay système dëgg-dëgg purement universitaire un système purement universitaire mooy lan dafay am centre universitaire centre bi ci boppam ëmb li ñu tuddee ay UFR bi ci bopp UFR yi am ci biir li ñu tuddee ay département yi am ay filières su ko defee ci tasalsul boobu aalamiyan actuellement ci la université yépp di dox li ñu tuddee ay UFR bu la neex ñu tudd ko ay faculté mu am centre faculté département ak filière loolu la ñu tëggee léegi université bi loolu moo tax foofu dégg ñu ni markaz jamia yi bu dee Dakar par exemple dañ naan centre universitaire Cheikh Mouhamadoul Mourtada de l'UCAB à Dakar waaye moom mooy kulliyatul ulum bu université Cheikh Ahmadou Bamba mooy faculté des sciences et technologies boo ñëwee Bambey aussi faculté du développement rural nga ñëw fii mu nekk moom tam faculté des sciences religieuses humanité civilisation léegi am na ci licence ñaari licence am na fi ci pourtant benn bi histoire la ak civilisation moom moo commencé gul dañoo commencé beneen bi nga xam ni moom mooy licence en théologie ak science islamique boobu moo génnee ay résultats bu yàggul licence en histoire ak civilisation bi moom commencé gul ca war naa commencé boo xoolee ni ñu tëggee turu université kulliya bi kulliyatul ulum ad diniya wal insaniya wal xadaaraat dafay dugal mboolem majaalaat yooyu ma tudd fii léegi ci biir aqsaam yooyu nekk ci biir ak département yi nekk ci biir am na fi aussi ñaari master yu war a ubbi ñi nga xam ne ñi am léegi seen licence am na ñaari master yu war a ubbi yaakaar naa ni fii ak ay weer yu néew yoo xam ni danañ ci mën a continuer ñi ci war a continuer ci ñoom nga xam ne remplir nañ conditions yi danañ ci mën a continuer benn bi dafay nekk continuité wu ñi li ñu am seen licence muy wàllu théologie parce que dafay nekk master en sciences religieuses et pensée beneen bi ci des nekk master en relations internationales kon lii mooy ñetteelu marxala bi aqsaam itam nii la demee kon am nañ juróomi markaz bi wax naa markaz bu ne li muy ëmb ci biiram centre UFR département filière boo demee Dakar mooy markaz bi ci jiitu Bambey Saint-Louis la sëriñ bi tuddee sëñ Mamour Diarra fii bu daareel alimul xabir bi xaadimu rasul kon markaz xaadimu rasul la markaz sëñ Mamour Diarra markaz sëñ Saliou ak markaz sëriñ Mourtada am beneen markaz boo xam ni moom la ubbi fii ci Saam ci Mesere boobu nag li tax daa tàmbaleegul tabax ba pare na bu yàgg waaye daf ko jox wàllu santé parce que sëñ bi nag dafa tamassuk moom tam ci santé ne na santé mënu cee ñàkk ca santé ku ne xam ne ni programme bi du n'importe qui mooy jekki-jekki wala n'importe quelle école moo programme bi yombut dafa am fu muy jaar ministère daf ci jaar da koy séq ministère de la santé ñaari ministère da koy séq enseignement supérieur ak ministère de la santé avant ñu lay jox autorisation pour nga dérouler ay formation ci santé parce que dafa sensible ci ay nit ngay liggéey domaine yëpp sensible waaye santé moom da cee rawati looloo tax nag ba léegi ñu ngi continuer procédures yi pour que ba ñu jotee autorisation bi rek pour mën a tàmbali centre bi nga xam ne dafa war a nekk boobu moom ab institut lay doon comme institut bii nga xam ne Sëñ Fallou Bousso moom la yore ci Xayra mu nekk genre lycée scientifique moom tam ay institut la kon dafay am ay am ay maahid yi mooy maahad sixi bi ak maahad ilmi bii nekk fii nga xam ne dafay nekk benn genre sanawiya
ilmiya. kon loolu mooy aqsaam yi, noonu la université bi taxawee. temps bi moo tax damay taxañ lépp nga baal ma. injaazaat yi ab université lii rek lañ ko soxla mu di ko produire ay diplômé ak ay recherche. donc loolu ñu tuddee output bi li muy liggéey input bi nga ko indil mooy ki am bac lan lay liggéey ci moom bu output bi di génn nan lay war a mel. li ñuy tuddee produit am na ñu naan ñiy génn kenn waru leen a tuddee produit parce que produit dafa xaw a industriel, dafa xaw a niroog wàllu, waaye li ci am solo rek mooy kiy génn ñiy génn ay diplômé lañ soxla ci ab université, moom la ñuy xaar ci moom ak ay recherche. soo déggee léeg-léeg ñu naan la ñi génn fii def nañ ay recherche ci ay turux yi, kii def na majaal baxsam nangam la, majaal baxsam nangam la, parce que loolu mooy samara bi, loolu mooy natija bi, loolu mooy li université bi produire, loolu mooy ishamam, mooy participation ci wàllu xam-xam. loolu la bibliothèque internationale yi di reconnaître, di retenir ci liggéeyu université bi. normalement baxs bu fi ab étudiant def rek war nañoo mën a dem ba bu ab chinois doon def beneen baxs ci majaal boobu yëg ni am na ku nekk ca Ndaam ca Sénégal ku defoon baxs ci majaal boobu, soxla naa baxsam parce que daf may mottali ci sama wàllu xam-xam. noonu la tënkoo ci àdduna bi. looloo tax nag li ñuy laaj ab université mooy mu produire ay recherche, ay buxuus, mu produire ay diplômé. loolu am na ndax boo ko tàmbalee ci suuf BT bi lu ëpp 200 jeunes sénégalais arabisants def nañ seeni formation ba am seeni BT ba alhamdulilah ñu ëpp ci ñoom dañoo insérer wu fi ne ñu ngi liggéey. BTS moom tam la même chose, maa ngi leen wax léegi ñi nga xam ni ak Orange Academy bi ak yeneen am nañ ci ñoo xam ni ñu ngi liggéey Sonatel. suñu Assane mii xam na Ibrahima Ndiaye Ndaam la nekkoon di jàng, tey jii mi ngi Sonatel jii di liggéey ci ay conditions yoo xam ni macha allah ci pourtant musta génn Azhar, musta génn système bi. maanaam maa ci jublu di wax système Al Azhar ndax ku ne xam na ni université bi muy tàmbali sëñ Mamour mi ngi ko tudde woon Jaamiatul Azhar Touba Darul Alim, waaye comme sur le plan international dafa am université boo xam ne sëñ Basiru mi xam na ko loolu muy bi nekk Caire ci Azhar. bu fekkoon dañoo continuer di garder le même nom di tudd Azhar, bu ñu demee yaakaar naa ci conseil international yi danañu jàppe ba léegi ni ab branche lañ rek ci université boobu. looloo tax sëñ bi ni kon il faut ñu marquer rupture bi, wutal université bi nu mu tudd, waaye du détaché wu ci système, benn système lay doon. tur woowu nag kenn gënu cee yey Cheikh Ahmadou Bamba, loolu tax mu tuddee université bi Cheikh Ahmadou Bamba. mu jaar procédure bu yaatu bu xaw a gudd tuuti parce que bi mu koy décider xamutoon ni am na ñu créé woon seen école, ay cadre universitaire, ay talibé tuddee ko woon université Cheikh Ahmadou Bamba. ba dafa mujj jaar ak ñoom fi mu war a jaar ci yoon ba jënd ko ci ay xaalis bu bari, delloo leen lañ ca defoon pour récupérer tur woowu. En 2015 ñu def cessation de nom bi, mu door a jot autorisation, door a tudd officiellement université Cheikh Ahmadou Bamba. looloo tax amul beneen mu assasa ci Sénégal bu mën a tudd université Cheikh Ahmadou Bamba ci wàllu université, peut-être école Cheikh Ahmadou Bamba nangam. léegi loolu foofu la jaar tur itam loolu la ko waral, waaye yéene ji mooy prolongement wu système bi. loolu tax dafay faral di wax sax bu ñuy bind léeg-léeg ni ñuy bind système Al Azhar / UCAB, système Al Azhar UCAB, ndax dafay nekk benn continuité. ku mel ni Ibrahima Ndiaye, ku mel ni Imam Modou Silla, ku mel ni Mamor Sène, ku mel ni nga xam ne ñooñu ay abnaa u nizam bii lañ, système bii lañ, ci lañ jànge suñu Assane mi xam na bu baax ay Mamor Sène ak yooyu, ñoo xam ni lépp seen ndaam gi lañ ko defee ba tey jii ñu nekk ay ingénieur ci mosuñoo génn système bi. loolu mooy li bees ci Sénégal. loolu bees nag résultat bi injaas bi mooy lan, enseignement supérieur wu Sénégal dafa tolloon jamono joo xam ni dañoo soxla woon innovation, parce que dafa mujjoon que ça soit ci filière yi ñuy jàng, ci recherche yi ñuy def, spécialisation bi, yenn majaalaat yi rek lañ topp. Sénégalais yu bari nekk ay littéraire dem di def fac lettre, ñi def leneen ak leneen, ñi dem doon ay journaliste, ñi dem jima doon ay avocat, ba ku ne xamoon na ni mujj na dañ naan suñu université yi dafay former ay chômeur. ñenn ñi sax mu leen di yokkatloo ci wàllu njàng, ku am bac rek gaawantu dem wuti métier, ndax xam nga ni université boo fa demee amoo benn chance pour mën a am métier. loolu taxoon def nañ ci assise, waxtaan nañ ci fu ne, boroom xam-xam yi daje nañ ci ngir jéem a wut solution ci loolu. innovation la ñu laajoon.
boo xoolee ministère bi sax lu tax ñu yokk ci loolu parce que dafa mujjoon nekk xaaja il faut ñu innover suñu système bi UCAB dafa ñëw nekk contribution ci innovation boobu mooy jël ay littéraire def leen ay professionnels mais aussi fekk beneen majaal boo xam dañoo jàppoon ne système non formel la informel fexe ba formaliser ko ànd ceeg état bi ba ñu mën a joxe ay diplôme yu formel ay diplôme yoo xam ne état bi ci boppam moo koy signé ba enregistré ko ba foo dem ci àdduna bi boo tàllee diplôme bi bu ñu ko bëggee authentifier il suffit tout simplement ñu interroger ministère de l'enseignement supérieur pour ñu waxal leen car authentifier leen diplôme boobu ci loolu pour la première fois ci histoire du Sénégal loolu ci imtiyazaat yi la bokk waaye boo xoolee li ci kaw dama naan toujours mooy ximmatul jabal mooy licence yi génn nii ca incha allah ay master ngi ci topp parce que nee naa leen ñaari master autorisé am nañ ko fii ci ndam yi war a ubbi ci weer yi di ñëw waaye boo fa ñu jaar ci produire ay sortants yu titulaire de BT brevet de technicien BTS ñi am seen DUT ñi am seen i DTS ñoo ñëpp ci ay domaines ak ci filière professionnelle ba inséré wu loolu mooy résultat yi gën a palpable ndax tey jii yaakaar na am na liggéey bu ñu ciy def sax pour ñoom ñëpp jim leen a dajalewaat fekk leen ci barab yi ñu nekk parce que loolu dafay nekk lu ñu war a capitaliser kon loolu lépp ci injaazaat yi la bokk maa ngi jégalu ak waxtu yeeg nodd gi xam naa li ci des dañ koy bàyyi ak sëñ Sidi ak waa jataay bi su fekkee am na yeneen laaj ndax li ñu waajaloon yëpp xaj na waxtu yi wàññi na ci lu bari wa jazakumullahu anna wa anil islami xayra. waaw ñu dolli ci tuuti lu jëm ci wàllu dëkkaat ci système bi rek waaye bi yoon ñu ndikk ci partie bi féete suuf muy Al Azhar loolu lu am solo la pour ñu tuddaat ko xam naa ku mel ni Sëñ Assane moo ma gën a placé pour wax ci Al Azhar donte ko man ak moom yëpp am naa lu Azhar lañ ak ñeneen li ëpp solo rek ci Azhar mooy léeg-léeg bu ñu xam nga ab muassasa almiya ñaari miqyaas la am benn bi mooy miqyaas bu njëkk bi mooy wàllu adat li ñu tuddee quantité beneen bi ci des mooy lu jëm ci wàllu jawda bi ci boppam muy qualité bi ku ne xam na ni Azhar ci wàllu ñaar yëpp sax waaye ci wàllu quantité dafa mujj nekk fi mu toll nii kawteef di nga mën naa koo tudde noonu xam naa baat bi man dama koy positiver lu bari léegi nag bari nañ ñu koy négativer lool ndax li ñu tudd bi ne kawteef rek man li ma jublu ci kawteef rek mooy lu xarqa aada loo xam ne lu yéeme la ndax réew yi ñu nekk ci Afrique rawatina Afrique sowu jant fekk fi réew moo xam ni da nga fi fekk ab muassasa xassa bu yëngu ci wàllu majaal bi ba pare di am nombre d'écoles yi Azhar am plus de 520 écoles yu tasaaroo ci biir réew mi am lu toll ci 97 000 élèves yu nekk ci diggante maraaxil al marxala ibtidaaiya wal i'daadiya wa thanawiya léeg-léeg sax boole ci ma qabla al ibtidaaiya xadaana am na école yu ko am yenn écoles yi sax am nañ ay daara na ko suy mut laa naan defee boo recensé loolu lépp bokk na ci li gën a jaaxal état wu Sénégal waaye jaaxal bu positif la nag c'est-à-dire ni ñu ko gisee lu am solo la parce que xam nañ ni
dafay contribuer comme ni ma ko waxee léegi mus na ma teewee jataay boo xam ni kilifa gu mag ci enseignement éducation nationale daf ne woon moom li ko neex ci statistiques yi ñu ko jox ci mu jóge Azhar moo di ni dañ daan wax enseignement privé au Sénégal suñu mbokki yi dul jullit suñu mbokki Kër Labbe ñoo ko yore ndax ñoom xam ngeen ni gàcca ngalaama ñoom ci li ñu liggéey ci wàll woowu taxawal ay école privée di jàngale ci ay programme yoo xam ni programme yu am solo la di produire ay sortants di def ay résultats yu am solo taxoon na ñu bari ci jullit ñi ci pourtant léeg-léeg nga gis ñoo xam ni ñu iltisam lañ ci seen diine waaye teewul daan nañ sawar lool ci yóbbu seen doom privé catholique parce que boo waxee ñu ni njàng moo fa nekk ñu amuñu caaxaan kilifa googu def ni moom loolu ci loxoom la daan jaar ci ministère bi nekkoon wante toujours dafa daan am naqar ci càggan gi jullit ñi sàggan ci loolu bi mu gisee statistiques yi Al Azhar produire nee na dafa mbégte moo xam ni ci li muy liggéey mosu cee mbégte mu toll noonu ndax pour la première fois jullit ñi renversé situation yooyu maanaam wëlbati léegi waaw njàngale mi maanaam jullit ñi teg nañ seen loxo ci njàngale mi ci wàllu enseignement privé au Sénégal ca loolu Azhar dafa contribuer bu baax a baax ci li ko waral ci Sénégal ndax daanaka ni ma wax léegi li ci nekk quantité bi ci nekk ci ay élèves ak ay écoles ak ay enseignants yu ci nekk bi mu tegee ci kaw balance bi rek dafa renverser situation bi beneen bi ci des mooy ci wàllu qualité ku ne gis na ni qualité yi moom mën nañu ko natt ci résultats yi ci surtout rawatina ci baccalauréat yi résultats yi ci concours yi am ci biir réew mi moo xam ci wàllu njàngale rawatina inspectorat yépp dañuy gis ni ñiy génne Azhar ñoo ci ëpp chance parce que ñoo ci gën ay niveau mën na am li ma wax ñu bari xam nañ ko sëñ Moustapha mi xam na moom gën a xam loolu moo ci ëpp barke dafa am solo ci lu mën a doon gis nañ ni ñu baree bari ci jàngalekat yi ñuy recruter ci Azhar la ñuy jóge ba ci sax intaaj almi bi bindkat yeeg muhadarun yeeg ñu baree bari jaar nañ Azhar loolu ci wàllu jawda muy wàllu qualité wu njàng moo fa nekk loolu yaakaar naa ni nattuwaay bu am solo la ay critères yu am solo la pour ñu mën a xam ni njàngale mi am na qualité kon ci ñaari nattuwaay yooyu ñaari miqyaas yooyu ma tudd muy kimiya bi ak jawda bi quantité bi ak qualité bi yépp Azhar dafay macha allah dafa am tafawuq lool ci muassasaat xassa yi nekk ci biir Sénégal maanaam dafa romb lool daal école privée yi nekk Sénégal wax naa ni bu fekkoon liggéey nañ ci liñ ci war a liggéey ci wàllu communication kon keneen dootu wax beneen privé bëgguñu tooñ waaye kenn dootu wax beneen privé ci xam ni dëgg-dëgg loolu nag lu am solo la waaye man damay wax ni jullit boobu di kilifa di liggéey éducation nationale ni man Azhar dafa seral sama xol ndax moo tax la ñeneen ñu dul jullit téye woon ci éducation léegi ma xam ne jullit ñi comme ñoom nekk 95% ci réew mi jëlalaat nañ ko seen bopp muy enseignement privé man dama naan ba ci suñ biir yoon wi sax bu njëkk dañ daan bàkkeem ni murit yi fonk ñu xam-xam léegi boo xoolee mboolem muassasaat almiya yi fi nekk ak daara yi ak barab yi majalis almiya yi waaye boole ci Azhar ak kimiya bi ci nekk ak jawda bi ci nekk da nga naan li ak tariqa al muridiya intaaj wala injaaz ci wàllu xam-xam ba léegi amul kenn ku leen ciy dab waxuma ko ngir parparloo waaye loolu dañ ko wax itam ndax waaqe la rek yaakaar naa war na neex képp ku di ab jullit loolu lu am solo la loo xam ni itam duñ ci communiquer waaye fi ne nii ci wàllu xam-xam moom ba léegi murid yi ñoo ci gën a def ay résultats comme ni ñu gën a defee ay résultats ci béton ak ciment ak fer. waaw jërëjëf di sant almudir saa si Yanqoob ni mu joxe li nga xam ne moom mooy waxtaan wi ku ko déglu teewlu ko dana xam ne maîtriser na li muy wax te it joxe na ko ci anam gu gaaw goo xamante ni leer na it teg ci mu bokk ci li nga xamante ni junj na ko ci biir waxtaan wi wane ne
Jaamiatu Cheikh Ahmadou Bamba mi ñuy woowee ICAB ci tënk ci wàllu nasaraan di université Cheikh Ahmadou Bamba ab liggéey la boo xam ne Cheikh Mamour Mbacké Mourtada moo ko sof ci li fi waajuram wu sell bi al mujahidul akbar sosoon di ay institut yoo xamante ni institut Al Azhar la ci mboolem réew mi mu nekkoon liggéey bu jafe nag boo xamante ni ñoom ñi liggéey nañ ci ak Serigne Mamour Mbacké Mourtada ci ay mu njalsaat yu bari yoo xamante ni séq nañ ko ak waa enseignement supérieur ci biir réew mi moo xam wala ci biti réew mi yépp ngir ñu mën a réaliser lii nga xam ne moom la ñuy dégg tey di université Cheikh Ahmadou Bamba wax na tamit ci mujjantal gi tur wi nu mu def ba tudd université Cheikh Ahmadou Bamba tudd ko woon ci njalbeen waaye mujj na koo tudd ngir jaral gi mu jaral Cheikh Mamour Mbacké Mourtada mu jël xaalisam jënd tur wi ba moomale ko li nga xamante ni mooy liggéey bi mu sof ci li waajuram bu tedd wi sosoon ñu gis ne tamit ci biir université bi jékku-jékku rek nekk université bu mat waaye dafa raam jóge ci suuf di dem ba yegg ci kaw tàmbale ko ci ay centre d'excellence comme ni mu ko junjee ci biir waxtaan wi te loolu tamit boo ko settantalee bu baax ci biir wax ji da ngay xam ne kon ndekete Cheikh Mamour Mbacké Mourtada am na lu ko taxoon a jóg am na ñu mu ko séqal waaye faaw mu ànd ak ñoom ci li nga xamante ni moom la ñu xam ba keroog muy am li mu bëgg nag mudir wax na ko léegi ci jotaay bi mooy am loo xam ne diplôme universitaire lay doon boo xamante ni kii génn danañu laaxaale ci biir diplôme bi muy amee science religieuse te muy lu bees tàq ci réew mi ndax réew mi kenn ku nekk xam na ni mu bindoo te teewut ci fan yi mujj yi rek yàggut dara matut ñaari semaine wala benn semaine sax ñuy jox ay lijaasa ñoo xamante ni ci seeni licence dañ faa bind baatu religieuse kon loolu mu nekk ay xarañte yoo xamante ni équipe bi daan liggéey ak Serigne Mamour Mbacké Mourtada te moom mii fa tabarakallah ndax nee naa ci njalbeen bokk na ci ñi sëñ Mamour Mbacké Mourtada njëkk a teg ci taabal ji pour wan waa enseignement supérieur ne leen ñun ñi ñuy jàngal mën nañoo bokk ak yéen taabal ji te réussir na lool bu baax a baax di ko ñaanal borom bi tabaraka taala gën koo taxaw rek gën koo jàppale di sant it bu baax a baax comité bi nga xamante ni ñoo nekk fii ci Daaray Kaamil di leen jaajëfal bu baax a baax jiital sant bi ci suñu bàyyi sëñ Moustapha di ko sagoo di ko ndamoo ndax mook sëñ Mamour la woon démb tey soog a ñëw ndax ci biir waxtaan wi rek mënoon nañ cee junj rek ne sëñ Mamour Mbacké Mourtada ba mu jotee ndigal li ci sëñ Saliou sëñ Saliou da ko booleeg sëñ El Hadji Baara ak sëñ Mountakha mii fi nekk yàlla na ko yàlla dolli taxaw ñoom ñoo teg xeer wi te it science religieuse bi nekk fii ci Daaru Alimul Xabir ci Ndaam sëñ Mountakha moom mu ko tijjiwaat loolu mu doon ay coïncidence yoo xamante ni bu dul liggéey bu sëriñ bu mag bi teg loxoom du amee noonu ndax ci njalbeen junj naa ne ab ndigal la woon bu mu bàyyi ak sëñ Daam Abdourahmane ba mu fi jógee it sëñ Mourtada dekkal ko ci anam gi ñu xamee wàllub jàng ba mu ci jógee nag ci atam yi mujj wér na ci ne sëriñ bi daana tudd daara ju kawe mooy sëñ Mouhamadul Mourtada daana ko tudd waaye gis nañ sëñ Mamour Mbacké Mourtada ci mujjantal gi lim ci réalisé te day gën a yokk rek ndax faculté yi nga xamante ni mu ngi koy ubbi fii ci yoonu ngaaw bi xam naa damay jox oustaz mu tëjee ci faculté yooyu benn bu nekk am na turu ulum addiniya te muy lu am solo loo xamante ni kenn ñemewu koon ci réew mi ñu dem ba réaliser ko te dara tukkewu ci incha allah lu dul jàmm kon di sant ñëpp rek xam naa tuuti lay doon rek comme ni mu ko waxee ndax waxtu wi waaye science islamique la science islamique xam nga bii mooy faculté des sciences religieuses diplôme bi tam noonu la tudd parce que wax naa ni bu dee kuliya bi dafa nekk ci biir markaz mooy xaadimu rasul kuliya bi nekk kuliyatul ulumi diini wal insani wal xadaaraat am ay aqsaam dafa am lu jëm ci wàllu parce que boo xoolee kuliya bi ni ñu ko tëggee sax daf ciy feeñ al ulumi diiniya wal insaniya wal xadaaraat daf ci am licence ci histoire ak civilisation licence ci science religieuse mooy bii pare moom ndax boobu la njëkk a tàmbale
amaat ay master yu nekkaat ci biir ak yeneen licence sax université Cheikh Ahmadou Bamba fi mu ne am na fukki licence ak ñett yenn yi tàmbali nañ leen ba yegg nañ à terme gën nañ seen résultat am yoo xam ni ba léegi tàmbaleeguñu leen kon bi fii ci Touba ci Ndaam am na ci licence boo xam ni tàmbaleegul ak licence boo xam ni moom génne na résultat ba pare ak master yu war a tàmbali ci jamono yi di ñëw ñaari master bi nga wax nii extension ba lay nekk ci yoonu Ngaabu Fatxul Mannaan booba dafa am 5 facultés bokk na ci communication waaye boo gisee science islamique yi beneen licence bu mën a doon dana science islamique et loolu tax dañ naan science islamique et administration science islamique et technologie boo duggee ci science islamique et technologie mu am science islamique et électromécanique science islamique et informatique de gestion science islamique et administration léegi nag noonu la ñuy defaat ci yeneen science islamique yi ci def si yëpp parce que sëñ bi def nii te noonu la amee itam ci maquette d'enseignement yi maquette des programmes yi amul benn maquette bu dul am module science islamique ci biiram loolu particularité université Cheikh Ahmadou Bamba la il faut dafay am benn module science islamique module bi aussi dañ koy xaaj ci ñaari xaaj benn wàll bi luxa arabiya la beneen bi ci des ulumuddin la du booy jàng électromécanique il faut nga continuer waale di jàngale sa diine di jàngale luxa arabiya parce que dañu ni spécificité bi mooy université bi trilinguisme lay def il faut da ngay mën ñetti langue au minimum arabe français ak anglais il faut aussi da ngay continuer loo mën a def da nga continuer waale sa xam-xamu diine ndax suñu objectif mooy former des imams ingénieurs pour nga nekk nag am dara jëb imam daf la war a njàngum diine bi daf la war du waroo koo arrêté mukk loolu tax loo mën a jàng da ngay jàngale il faut nga valider ko il faut nga valider module science islamique looloo tax bi ñuy autorisé bi ñu ministère de l'enseignement supérieur di autorisé ci tur yooyu lañ ko autorisé science islamique et administration science islamique et bu ñu def communication itam science islamique et communication lay def bi nga xam ne nag moom daf cee spécifique lool mooy bu ulumu diin bi boobu moom ulumu diin lay tudd xaw a ràññee ko ak yële ci science islamique et ndax moom daanaka léppam diine la ba pare nag ñu dolliwaat renforcer waale ci njàngum tubaab ak anglais ci biiram kon noonu la programme yi tuddee léegi nag Saint-Louis moom tam mook Bambey sorewuñ dañuy def développement rural mais bële day def lu jëm ci wàllu pisciculture aquaculture tourisme religieux ndax ñoom dañuy dem ci wàllu agroalimentaire noonu la programme yi tëddee kon waaye fukki licence ak ñett ñu ngi ci biir ak lu ëpp juróomi master yëpp ñu ngi ci biir université bi ni nga ko waxee itam lu am solo la ndax toujours léeg-léeg ñu ni université bi ak université Touba bi yëpp yu man damay faral di wax yëpp yu Touba la yëpp yu Sëriñ Touba la sëñ Maam moo day faral di wax man sosuma damaa sof ku ne dégg nañ muy wax loolu moom dafa fekk lu sëñ Murtala sosoon mu sof ko mu fi mu toll mu xool la mu laaj loolu tax bi université bi tàmbali tudd Jaamiatul Azhar Touba Daarul Alim waaye bi mu demee comme ni ma wax léegi tudd naa li tax léegi mu tudd université Ahmadou Bamba parce que alamiyan comme Azhar moo tudd Azhar ca Caire boo tuddatee Azhar itam donc ab Azhar lañ lay jàppee rek wala benn branche ci Azhar bële waaye mënu doo am autonomie wala indépendance bi te Sëriñ Touba moo gën a yelloo tur wi mu tuddee ko en 2015 foofu la jaar waaye moom prolongement ak continuité la yore dama naan loolu nag day loo xam ni mooy Azhar juy màgg ba yegg si fii mu yegg si fii sëñ Muntaxa ak rôle bu am solo bi mu joué ci université bi bi ñuy teg faculté bi sax bi ñu koy ubbi daf ni woon sëñ bi buñ ko doon pousse muy ñëw sax mooy ñëwal boppam keroog xam ngeen ni moo dagg ruban ba te noonu la ànde woon ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara radiallahu anhu ci ndigalu Sëriñ Saaliw ñëw teg si woon xeer wa kon lépp yow fii Sëriñ Tuubaa la waaw am na solo trop maa ngi jégg lu baax ak jërëjëf si Yankhoba ci waxtaanu am solo boobu ñu indiloon xam naa pour njëkkante waxtu rek dafa mel ni dafa am benn laaj bu fi wàcc kii mu ne day laaj mu ne par rapport ak université Sëñ Muntaxa bi mu taxawal ndax xalaat ngeen lëkkaloo ak ñoom ginnaaw yéen déjà am ngeen expérience bi. waaw université kenn mënu ko ubbi ca doo dugg ci partenariat dafa bokk sax léegi ci obligation yi fi mu nekk nii UCAB signé na benn convention de partenariat ak université bu Thiès
loolu sax moo waraloon gis nga keroog ñu doon joxe diplôme yi soxna Ramatoulaye Diagne mi nekk rek recteur bu université bu Thiès bokkoon ci ñi doon joxe diplôme yi loolu dafa symbolique. Signé nañ convention de partenariat ak IAM Institut africain de management partenariat aussi convention de partenariat am na aussi ak université Gaston Berger bu Saint-Louis partenariat am na aussi ak UNESCO bokk aussi ci ISESCO nga xam ni moo tënk mbooleem université FUMI fédération des universités islamiques yi nekk ci àdduna bi mu bokkaat ci nekk ci membre loolu dafay wane ni kon relation mënut a ñàkk rawatina bi ci gën a yell kon fi gën a jege al aqrabu awla xaw ma lu war a mën a te partenariat am en tout cas duggante moom mënut a ñàkk ndax produit bi benn la wasat bi benn la maydaan bi benn la ahdaaf bi benn la. jërëjëf ci tontu boobu xam naa dañuy profité rek di sant bu baax ci waxtaanu am solo woowu ak niñ ko baaxoo amalee ci bu ñuy def waxtaanu fii école bi ñu invité muy sëñ Maxtaar Thiam di sëñ Njaga Thiam xam naa dañ koy jox kàddu gi muy indi intervention wax ci tur école bi sëñ Maxtaar bisimilah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله وعلى هدى منه وتوفيق أقدم إليكم أحسن التحية وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi yéen waa maktabul Cheikhul Khadim ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell muy nuyoo bi lislaam di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di rafetlu itam béréb bi ni muy doxe macha allah di sant ñëpp di jaajëfal ñëpp di wax ni école bi mi ngi tudd Masalikul Jinaan li tarbiyati wa taalimi wa taawun waaw école bi Masalikul Jinaan la tudd li tarbiyati wa taalimi wa taawun waaw man maay ki nga xamante ni maa ko jiite waaw maa ko sos ba bi tàmbalee ci juróom-ñaari elew ba mu jaar ci jaaruwaay yi nga xam ne jaar na ci ba agsi fi mu agsi ci kàttanu yàlla waaw ñu ci sant borom bi tabaaraka wa taala bu baax a baax école bi wax dëgg yàlla tàmbali woon na ci ak sew waaye nag mujj na séqi ay jéego yoo xam ne jéego yu kawe la loolu lépp nag ci ndimbalul suñu borom tabaaraka wa taala nga xam ni am na ay classe li commencé ci tahdirul awal ba mutawassit saani benn classe bu ci nekk am na jàngalekat macha allah am na itam ay xale yoo xamante ni ci daara ji lañu génne ba fi ne ñu ngi ci sanawiya bii ci Mbàkke te ci école bi ci lañ tàmbalee alifun ak baawun am na ci ñoo xam ne itam ñu ngi ci semb Mbàkke bi di jàng ñoom itam maa leen dalal alif ak baa ànd ak samay jàngalekat macha allah am na itam ay xale yoo xam ne ñu ngi leen jàllale itam ci fatul Wahab bi nga xam ni sëñ Jiidi Mbàkke Abdul Xaadir al imam moo ko jiite ndax maa ngi moom dañ ko waxtaane woon lu génn ci daara ji ak lu génn ci sama école ñu yóbbu leen foofu defalaat leen beneen formation pour ñu mën a continuer macha allah ñoo ngi ànd ak ay jàngalekat itam yoo xam ne yu xereñ lañu wax dëgg yàlla xam naa ñenn ñi dañoo amul jotug mën a ñëw foog naa ñaar rek ñoo ci ñëw muy ki yore rawda bi ak ki nga xamante ni moo yore C1 bi ñi ci des moom dañoo amul jotug mën a teew si waaye ba gën nañoo teew si am na ci am ay xale yu bare bari yoo xam ne mokkal kii wàcc nañ alxuraan itam xam naa mokkal sax amu ci waaye wàcc moom am na ci lu jafe ci école privée yi wax dëgg yàlla ñun moom suñu borom mi ñu koy baaxee ndax li wàccagun alxuraan ci sunu école bee tuutee ko manqué ñaar fukki xale waaw tuutee ko manqué ñaar fukki xale macha allah wax dëgg yàlla noo ngi sant yàlla bu baax a baax waaw jàngalekati tubaab yi itam ñu ngi góorgóorlu bu baax ñoom itam am na ñaari jàngalekati tubaab kenn ki moo yore arabe bi sax moo yore tahdirul awal bi CI bi moo ko yore en arabe en même temps moo ko yore français moom ci lycée bu Mbàkke boobu la génne am na bagu franco bi am na ko moom moo yore CI bi arabe bi ak français bi waaye yeneen classe yi ci des itam moo leen yore français mais dañoo am beneen madame itam aussi boo xam ñu koy wax madame Salasi kooku moom moo yore yeneen classe yu kawe yi ci yu gën a kawe moo leen yore français waaw macha allah waaw
waaw ni ki noonu it bari na ni ay jàngalekat yu bari yoo xam ne jaar nañ ci daara ji nag moom wax dëgg yàlla yu baree bari. jërëjëf sëñ Maxtaar ci intervention bu am solo boobu xam naa tamit ñu ngi leen di ci njiitul sëñ Moustapha Diatara mi ngi leen di sant bu baax ci seen teewaay fii xam naa dañuy profité di leen fàttali thème suba bi rek bala ñu jox sëñ Mouhamed Fall muy la jurisprudence islamique et ses nouveaux courants de pensée maanaam fiqh ak yenn si xalaatam si fiqh ak yenn seeni xalaatin ñu koy àndoog suñ Cheikh Tahirou Fall mu ko war a amal fii suba incha allah di juróom-ñetti fan ci weeru koor xam naa dañuy jox sëñ Mouhamed Fall comme ni mu leen ko waxee woon rek ñoom ñoo fi indi kàggu yu rafet yi incha allah bu ko defee moom mu joxe contribution sëñ Mouhamed bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم تسليما mbokki jullit mbokki taalibe yi ci ndigalul sëñ Moustapha Diatara ñu ngi leen di nuyu di jiital ci nuyoo bi ak siyaare ci sëñ Moustapha waaye di ci teg jëmm yi nga xam ne ñoom lañ daan fekk ci barab bi mi sëñ Ousseynou Diatara ak sëriñ Diop ni ko sëñ bi sàkkoo rek lañ koy defee ndax suñu jubluwaay du woon lii waaye nag comme sàkku na ko te mooy kilifa bii barab comme sàkku na ko duñu man lu may defal ko ndax lii nu fi indi ndax lii nu fi indi lépp ci ndimbalul sunu borom la ndax Sëñ Tuubaa ku mu bëgg te liggéeyloo du la liggéeyloo mooy def tawféex ci yow nga mën koo liggéeyal boole lépp la nga xam ne mooy ànd ak liggéey ba sellalal la ko defloo la ko loolu nag ku nu ko defloo dan laa nar a fay ëllëg waaye pay gi sax ñun biñ koy def taxuloon ñu yëg ko ndax ñaari mbir suñu borom dogal na dafa bàyyi ko ci bisu xasida bi nga xam ni moom lañ doon def Italie muy bisu Padova 2010 biñ ko dee waajal lan wax ni nañu lijjanti ba saal ba nga xam ni fa lañuy defee bis ba fa ñuy yëkkati xasida yi doon barab ba fa gën a taaru bi ñu waxee loolu suñu xel dem ci fi ñuy teg xasida yi ndax xasida yi dañ ko daan teg ci bant rek waaye sunu borom dafa dogal ñu mës a ñëw fii ci daara kaamil dem maqaama ñu wan ñu sëñ bi fonkeelam ci xasida yi ak ci alxuraan daan leen teg ci kaw lal di leen parfum la war ci toppatoo sellal ak lépp mu koy def ci ñoom suñu xel dem ca loolee ñu ni kon nanu lijjanti ba feggu bant yi nga xam ni moom la ñuy teg ci kuréel bi di ci teg xaside yi kon nan doxale lu nooy ni ni tëddee ci lu nooy ci suñuy lal waaye jële ko ci njàngum Cheikhul Khadim moom bu fekkee ni jox xaside yi seen xàq moom rek moo ko man ñun mastataana rek la ñuy def moo tax ñu inspiré wu ci daara kaamil ci boobu jamono liggéey ko yóbbu ko ci bisu xasida ba noonee rek la doon doxe muy dox di dox ba kilifa goo xam ni suñu xel dem na ci yow ñu gis ci yow fonkelu xasida gis ci yow nga yëngu ci xasida yi ñu lijjanti lim bu takku indil la ko def ko àddee Sëñ Tuubaa bokki taalibe yi nga xam ni ñi ngi bitim réew ñi nekk Angleterre ñi nekk France
ñi nekk Espagne ñi nekk Italie noonu la liggéey bi doxe suñu borom dogal nag am plateau boo xam ni dañ ko doon def fii bisu xasida la woon 2018 mu mel ni yëg-yëg yépp ci bisu xasida yi lu juddoo keroog ba ñuy def plateau ba fii lañu toogoon ak ay kilifa suñu borom dogal ma yor li nga xam ne mooy modération bi waaye bi ma xoolee jataay bi laa gis ni am na lu fi manqué ndax nit mën naa toog yor téere di ci sukkandiku di wax di jàngale di def conférence mbaa mu jël ay bind yoo xam ni da ko bindal boppam waaye lépp mi ngi ko jëlee ci alxuraan mbaa ci xasida kon xam-xam la di ko teg ci suuf du yell kon la gën a yell mooy mu teg ko foo xam ni dees na gis li nga xam ni mooy fonkeel ak teralu xasida ak alxuraan loolu moo ñu inspiré kon nga xam ni bis bu njëkk bi la ñuy inspiré woon ca bisu Padova 2010 la ñuy inspiré waat bisu xasida ñu koy def virtuellement fii ci daaray kaamil suñu borom dogal ñu ànd di ci liggéey maag sama soxna Fadlam mi nga xam ni moom la suñu borom dogal muy ñawkat moo ko doon ñëw ñu koy jàppale ci wàllu dessin ak ci wàllu dagg ak ci wàllu finition li nga xam ni moom moo ci am solo mooy njàngale mi njàngalum Sëñ Tuubaa la inspiration bi nga xam ne am nañ ko ci it ci jamono yi nga xam ni dañuy liggéeyal borom Tuubaa ci xasida yi kon dara génn ci Sëñ Tuubaa ba tax na ren ji yaataloon nañ ko ba liggéeyoon nañ ci lu mat 27 su ko ëppul muy addiya joo xam dañ ko bokk ak bokki taalibe yi ñu indi seeni ñaq fu ñu mën a nekk ci réew mi ñu liggéeyal ko barab yi nga xam ni fa la ñuy jàngee fulkul mashhun ci koor gi ak diwaanu quraaniya loolu teral xaside yi ak gën leen a fonk rek lañ ci jublu ngir jëmmi sëñ bi ndax ni mu toll moom sëñ bi rek ko man moo ko xam kon jox ko dayoom moom rek moo ko man waaye ñun dañuy barkeelu rek ci li nga xam ni moom la jàngale nga xam ni sëñ Muntaxa biñ ko siyaaree ñun waa diaspora war naa toll ci 2 at dafa wax juróom yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la dafa wax jàngkati xaside yi fonkati xaside yi bëggkati xaside yi xamkati xaside yi ak liggéeykatu xaside yi nga xam ne lenn lu ci nekk rek mat na sëkk ci moom tool ba nga xam ne moom lañ cay bayloo kenn ku nekk war ngaa sóobu tool boobu te fas yéene caa bay nga xam ne lépp lañu war a boole ndax xasida kenn ku nekk dégg nga ni mooy Sëñ Tuubaa kon moo waral mu ni fonk xasida yi war naa tax ñu dem ba bitim réew mbaa ñu dem fu sori dem jàng ba am xam-xam ba ni ar ñëw di liggéeyal xasida yi loola moom su ko waxee war na ko wax ndax fi ñu toll mooy borom Tuubaa ku ko fi gën a jege borom Tuubaa ñun xamuñu ko ba tax na bu ñu tegee ci woowu yoon dañ ciy fas yéene tegu suñu liggéey bii nag dañuy ñaan suñu borom ak képp ku ñu ko àndal ak ku ci bëgg a tàbbi ñu wéyal ko ci lépp loo xam ni day suuxat ak dundal li nga xam ni mooy fonkeelu li fi Sëñ Tuubaa bàyyi muy ay asaar te loolu tegtalul lenn lu may fonk li fi Sëñ Tuubaa bàyyi te du lenn lu may fonk farata ak sunna waaye liggéey bi nag dafa nekk loo xam ni mooy li sëñ bi doon wax rek am licence en communication waaye nag mën a jiite juma duna fas yéene doon ay taalibe waaye duna fas yéene ànd ak borom Tuubaa ci liggéey bii nga xam ni yaatu na ni ko sëñ Muntaxa waxee ci pàcc yi nga xam ni mën nañ ko defal xasida ak alxuraan xam naa ni du nu guddal fii rek la ñuy yem sëñ Ousseynou di ñaan rek suñu borom yow suñu borom yàggal fi sëñ Moustapha ak sëñ Diop mi nga xam ni moom lañ fi fekk mu am yitte lool waaye am fulla ak fayda lool ci ndigal li nga xam ne moom lañ koy jox ci barab bi te loola du def lu may gën a teg liggéey bi fa nga xam ne fa la ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bàyyi woon ñun ñëpp dañ ciy ànd kon ñi ngi sant waaye duñu sant mukk te tudd ñu ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk sëñ Mam Moor mi nga xam ni kenn ku ne xam nga ni cër la ci yoon wi ndax xam-xam lu ko gën a féete kaw ñun xamuñu ko Sëñ Tuubaa mënoo koo am te amoo xam-xam te loolu la doon ci yonent bi te suñu borom loolu la jàngale baatu iqra fa la lépp tàmbalee sëñ Maam moo di ci bàyyi loo xam ni man mii seere laa ci
2009 2010 ba 2011 discours bu mu def ci Italie maa ko bind def ay gëstu ci li nga xam ne moom la doon ci waajuram ak li nga xam ne moom la waajuram di dox te di ko doxal l'islam ak yaatal gi nga xam ni moom lay yaatale l'islam yaa waasi'an wasa'tali bi muntada nga xam ni loolu li ci jëkk mooy fexe ba doon produit ci jikkoo ni ko Sëñ Tuubaa bëggee foo mën a nekk doon koo xam ne ab jullit nga boo xam ni ku xool ci yow rek li sunu borom bëggoon ci doomu aadama bi nga xam ne da koo bind ngir mu delluwaat ci boppam ci ngërëm nga am waajtaay woowu te sëñ Mamoor ci loolu lay dox ndax ci loolu la dollu ci bàyyam yéen ñi nga xam ne yéen leen fekk ngi leen di ñaanal suñu borom seen mission yàlla na ko suñu borom matal te barkeel ko waaye te wéyal ko ngeen yàgg koo fekkee ànd ko seeni sëtaat di ci liggéey te am doole jee ngeen yoroon ba ngeen nekkee ndaw barke borom Tuubaa jërë ngeen jëf الذين فازوا على سيان